asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokk ñuy déglu di ñu seetaan ak di ñu jàng ci sine24.com seen mbokk Abdoul Aziz Guèye moo dëkk fii ci Ñaañaar nekk benn village bu nekk ci commune bu Sandiara fekk ay mbokk ci seen tool ñuy dóor waar ji nañ ba noppi bay ko ba mu sotti ñu deqi gar tey nag ñuy bàcc ak di bees ñu fas yéene waxtaan ak ñoom Gileen maa ngi lay nuyu man la Abdoul Aziz Guèye reporter ci Sine 24 ñoo ngi la fekk tey ci sa tool lan ngeen di def ni dañuy bàcc di bees. da ngeen di bàcc di bees. waaw bàcc nañ ba pare instant ñu ngi bees. di bub ngooñ mi. léegi programme gerte yi. yóbbu kër ga. yóbbu kër ga. waaw. waaw mais xam nga fi mu nekk nii booy xool deq yi ngeen ba noppi. gar ngeen ba noppi léegi bàcc ngeen ba pare. bees ngeen ba yéen a ngi roñ ngi yóbbu kër ga. yóbbu kër ga waaw. mais balaa loolu lépp di am na lu jiitu. waaw est-ce que très bien léegi nag ñi nga xam ne xamuñu mbéy nu mu demee. est-ce que mën nga leen fàttali fan ngeen jaar ba tey ñu toll ci di bàcc ak di bees ak di roñ di yóbbu ci kër ga. dañoo njëkkee ruuj ci noor bi. pay ruuj ko lakk ko. xool suñu gerte njiw jënd ko kilo 800 ba 1000 francs sax par kilo. léegi denc. suñu kii ay doom yi ñu koy denc. pour di daal denc. ba yow ne bi ko taw foofu taw ñu dem jiwi. bu ñu jógee njiw ma nag dañoo boo jiwee da ngay raadu. raadu dugay ileer béy. ret ko ba mu set wecc. yaa ngi dégg. dugalaat ci biir machine. waaw mais boo béyee ba mu pare nag boo def dara bu doon ndox am na nga xaar pour mu ñor. léegi bu ñoree nag nga deqi. nga dajale. ngar. boo ngaree nag bu pare nag kon na bàcc. boo bàccee kon na bees. beesee parce que jël lii def boo amee loo koy mooy fii nga jaay ko. wala nga denc daal bu déwén. ndax jiw moom dafa jafe léegi. kilo jiwu ren yomboon na. waaw bu ñu jiw ne ay kilo 800 ba 1000 francs. kemb gi wala. kemb bi kemb gi kemb lañ kilo 800 ba 1000 francs. 1000 francs waaw. ban variété wala. waaw bii mooy yëgër bi. yëgër bi moom mooy yëgër bi. bi mooy yëgër waaw mi am nañu furo yi. bii furo la. ñëpp yi daal yëgër la. ban mooy différence lan mooy différence bi. luy différence daal bii daal moo gën a sakal la ñu wax. te moo gën a seer yi. moo gën a seer. waaw te moo gën a mën a meññ yi. moo gën a mën a seer. waaw fàttali ñu sa tur. man Ablaye Sarr. Ablaye Sarr. waaw si fan la ban village. Ñaañaar. waaw Ablaye Sarr ñu ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf. Njoko waay. ne ko Njoko waay. yoo nga jàmm. Jaraaf. yow yaay borom dëkk bi. yow yaay chef de village bu Ñaañaar. seen doom Abdoul Aziz Guèye nekkoon fi jàngalekat. moo fi dikkaat tey ngir waxtaan ak yéen ci tool yi. ci émission bi ñu tuddee jàmbaar ca waar wa ñu doon la laaj rek ci tool bi nga nekk ni tey ànd ak say jigéen ànd ak sa soxna ànd ak sa njaboot laataa ngeen di toll fii ci liggéey bi fan ak fan ngeen jaar ba toll fii tey. ñu jaar waaw. dañoo ruuj. jiw. dégg nga. béy. su pare. deqe. ngar. bàcc. deqi ngar bàcc. waaw. ñu commencé nii jéeri. ñu jéeri bi pare. yóbbu ko ci kër ga. waaw. ngooñ mi. ngooñ mi ñu denc ko benn place. ngeen denc ko benn place. gerte gi da ngeen koy jaay wala da ngeen koy dundee wala. gerte gi dañ koy dundee. da ngeen koy dundee. waaw. am lu bari. nga jaay boo amee tuuti nga bàyyi ko boobu. nga di ci def baate. ak ci jërëjëf fàttali ñu sa tur. fàttali ñu sa tur. Géen Sarr. yow yaay chef de village bu Ñaañaar. waaw jërëjëf Géen Sarr ñoo ngi lay sant di la gërëm. amul leneen loo ci bëgg a dolli. est-ce que nekk chef de village neex na wala boog ndax yomb na. yombul neexul. lan moo ci naqari. amul tey. amul pay. amul jërëjëf. amul ndàmpaay amul dara. amul dara amul jërëjëf. parce que da ngay liggéey ba léegi ñu ngi liggéey. jigéen la fii tey. wala jox téeméer. ñaar téeméer. mu jox la juróom-benn bopp. loolu lay jar. ba paase bopp lépp baax ñi. Njoko waay seen jàmm rek seen. jàmm rek mu alikala seen. ñooñu ñu ñëw dinañ dem ba ñëw. ñu jox delloo suñu paas sax ñu ko delloo. waaw
ñun ndox amoon ndox waaw nan développe nañ ko di mu ngi nekk jamono ñu bu ñëwee dinañu delloo suñu paas dinañ delloo seen paas kooku fu mu ne moom Njaga Ñaaw ñaaw lay jóge def ñu ñëw tàmbal leen ñu ci wàllu mbala ñu ñu yélo alhamdulillah ñoom dañu teel tubaab rek ñu tas waaw baax na jërëjëf Sarr awa sala seen jàmm rek seen na ngeen yendoo jàmm rek alhamdulilah barikàlla seen alhamdulilah barikàlla seen awa soo bëggee mën nga wax ci séeréer de waaw lan lañ leen fekk tey ngeen di def ci tool yi yéen a ngi bees bees moom nuñ koy wax ci séeréer ka mbese liggéey bi yomb na wala jafe na yombul de ndax suba ba tey ñoo ngi ci naaj bi. yéen ci naaj bi. waaw bu ñu xëyee dañuy nekk ci naaj bi di jëri. nga lii dañ koy jëri ba pare nii. boo ko jëree ba pare. waaw il faut nga toppaat ci ngooñ ji nii. jëriwaat ko. génnee gerte yu bon yi. ak yu baax yi. ak yu baax yi. nga ber ko fee. waaw boo paree noonu. gis nga ko ñu jur gerte. doo jóg rek nag sol ko. yow nga jàmm. il faut nga tànnaat bant yu sew yu ci nekk. ba mu set wecc. nga daal di koy wojjal. nga lu séeréer di wax wojjal mooy genre wonjol. wojjal mooy lan. xaw ma nuñ koy wax ci comme nii. jàppale leen koy war mooy yongal mooy bees. wonjol mooy kii nii. d'accord wol. wooñ wooy comme ni ñuy def booy mooñ. nga wooy ko. wooy. waaw. boo ko wooyee. waaw am na gerte yuy toj comme yi di xolleeku. waaw booy jëri yooyu def ci suuf. nga daal di lay yooyu ba mu set. séparé ko ñeent. gerte moom neexut liggéey. mais liggéey fii ngeen toll ci liggéey bi est-ce que gënul sedd mbay bi. ñu ngi toll ci liggéey bi. fii moo gën a tàng de. waaw. mbay moo xamante ne ñax rek nga ci ngay bay kii deqeeguloo yaakaaru leen bi ngay deq gis gerte gi mu wóor leen boo ci noppee da nga koy yóbbu ci kër ga jëriñoo ko. waaw defe naa mooy gën a yomb. fii kay alhamdulilah. waaye ci coono bi laa wax. coono bi waaw bu dee mbay mi. boo xëyee di béy ba ay 11h midi yooyu mën ngaa ñibbi. waaye bu dee jëri bi dañ ciy yendu ba ngoon. dañ ciy yendu ba ngoon ci naaj bi ngay yendu. amul dem ci kër gi amul leneen. waaye fii moom. fi mu nekk nii lii mën ngeen ko def nii ci ñaata fan. lii nii. ci ngelaw bi la aaju. ngelaw moom bu amee. du yàgg. buñ ko amee ñetti fan wala ñeenti fan ñu bëgg a pare. dëgg la waaye ngelaw bi bu neex moom day daal di yeex. jërëjëf Awa ñoo ngi lay sant di la gërëm yooyu itam soxna yi amul keneen ku ci bëgg a dolli leneen maman amul loo ci bëgg a dolli ana jeena ba maman amul loo ci bëgg a dolli seen amul loo ci bëgg a dolli baax na amul leneen loo ci bëgg a dolli pour ñaax xale yu jigéen yi ñaax ñu baax na ba beneen. baax na ba beneen waaw baax na incha allah maman amul dafa am loo ci bëgg a dolli yow. maman. ka xooxa. a joklooxa foofu le bo foofu le garid in xooxa bo ndiig ni wat i soɓaam me koy gay in feesa fat ñaananaam koy ndiig ni ren in mbaanu moƴo may awa lu ma wax firil ma dimbale ma day béy di séentu ndox. waaw di béy di séentu ndox. ba yàlla def ndox ñëw. mu béy. ba yàlla def xéewal. mu am gerte booy jëri. nee na nga ko ñaanal nag bu déwénee. nawet bi déwén gën a. incha allah yàlla na déwén dàq ren. Adja yow. ko bëgg a lay dara ko bëgg a layoo dikk bismillah yow rek la ñuy déglu noo tudd. awa naka awa Njaay waaw awa Njaay bismillah bu dee dafa am loo bëgg a ñaax sa moromu jigéen ñi wala dafa am loo bëgg a dolli ci li awa joom wax sànq wala li gëleen wax wala jaraf. waaw comme ni ko awa waxee rek dëgg la. jigéen moom ca waar ba. kon ni ko waxee moom noonu lañ ko soxla fu mu ne nii képp ku nekk jigéen daal. te nekk jigéen di séeréer. war ngaa génn ci biti daal de liggéey séeréer. waaw parce que ñun ñëpp loolu la ñuy ñaax. parce que ñun ñi nekk séeréer.
waaw lan loolu moom la am lu waaw mais nan nga gisee gone yi nga xam ne léegi nangootuñu dem ci tool yi nangootuñu def liggéey bi nga xam ne moom la seen gone yi war nañ koo fa ñaax defe ko ci biti parce que Dakar fee ñu nekk ne coono rek moo fa ne waaw su ñu ñëwee fii dañuy firi ndax fii la ñu am absolument kon xale yu jigéen ñu nekk ci biir Dakar fee mën nañoo génn ci biti mën a liggéey seen liggéey très bien waaw loolu de la maanaam bañuloo ñu daani seen doole waaye bu liggéey jotee ñu dellu si ñëw liggéey daale maanaam ànd ak seen maire yi waaw jërëjëf pour en cas suba dégg naa wax ji waaw dégg naa wax ji ndax ndono li mën a ñoŋ quoi càng dafa am loo ciy dolli bu la neexee nga wax ko ci séeréer de waaw dégg alors boo déggul nga noppi non mu wax ko ci séeréer bu déggul mu wax ko ci séeréer kamri ga waqa fasa fop da fasa tambur gara fasa ren gara dig fasa mbaan di mbaan xam xam fasa di aren di ñaw di fop kon daal sant yàlla alhamdulilah bokk dafa mel ni dégg naa li wax dëgg leen voilà amul lu ngeen ciy dolli xanaa leen de waaw da nga jëndee kilo gerte 800 000 francs ba pare gouvernement bi di ko jëndee di ko jëndee 225 wala 200 mais est-ce que 220 laa dégg de 220 waaw kilo bi ak xottam waaw ak xottu waaw mais du benn boo jëndee kemb kilo 800 waaw jaay kilo gerte gu ànd ak xott bi kilo 250 waaw bon est-ce que boo ko xollee ban poids nga ci war a mën a am kilo boobu ban poids mais nag boo calculé ñaari kii ñetti kilo yu ne mën nga ci génne ñaari kilo ñaari kilo waaw d'accord jërëjëf loolu daal moo suñu jafe mooy seen jafe-jafe kon daal loolu doléance la daal waaw doléance bu ngeen sañoon daal boo ko yóbbee mag marché mën nga am kilo 300 kilo 350 waaw te gouvernement loolu lay kaas te loolu nee na daal loolu daal maanaam bu sañoon daal béykat yi jaay ko gerte gi waaw te moom nanguwul fay lu marché bi jaay day metti de ah waaw day metti trop xaaral ma xool sama géré yële awa amu leen morom ma ne amu leen morom Alphonse ma ñëw Alphonse mais gaara de ah mu ne loolu du dara ñoo far Ahmed on s'exprime en français ou en wolof ah sama gars yi ah wolof ah waaw lan ngeen di def ni déjà noo tudd Ahmed Faye ñan nga àndal nii di liggéey Abdoulaye Sarr ak Samba Diom Ahmed da ngay jàng ban classe ngay def troisième fan collège Louli Benteñe ñi nga àndal dañuy jàng wala jànguñu da ngeen di jàng Abdoulaye ban classe ngay def cinquième fan collège Louli Benteñe grand quatrième ngay def fan collège Louli Benteñe kon daal su ma comprendre yéen ñëpp ay élèves ngeen te terewul yéen a ngi gont fii nekk ci tool yi di liggéey très bien est-ce que motivation boobu yaakaar nga ne léegi bëri na ci ndaw yi toll ni yéen yi mel ni yéen waaw instant yi moom ndaw ñuy dem école ñooy liggéey sàmm di def lépp ndaw yi dem école ñooy liggéey ñooy sàmm ñooy ne ci tool yi ah très bien léegi boo amoon message boo bëgg a jottali sa moromu gone yi nga xam ne toll nañ seen âge nangatu ñoo dem tool nangu ñu jàpp seen wéjur lan lay doon ñoom dañuy fekk rek di doon seen liggéey xanaa comme seen parents yi ñu waxee liggéey moom ñu leen di seetaan loolu du yoon absolument parce que soo amee sax waajur moom waroo ko seetaan muy liggéey da nga xaw a di liggéey muy liggéey soo liggéey yi fii mu liggéey fee su yàggee dina jeex merci beaucoup est-ce que lii source de motivation la pour yéen ngeen yokk góorgóorlu bu ëllëgee ngeen mën a jël en charge seen doléance su seen waajur yi parce que wax nañ fi waxu ñu yokk prix gerte gi alors yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne war leen motiver est-ce que am ngeen conscience boobu ok donc je vous souhaite du courage et bonne continuation lu tax jàngi woo tey ah gi leen waaw léegi ñu conclure gëleen li santaane la wala lii santaane la wala lii nii ah famille bi la d'accord
waaw kon léegi mën nañu tëj seen émission la woon jàmbaar ca waar wa léegi lan ngay tëjee boo doon da nga am message boo bëgg a jàllale wala loo bëgg a ñaax. li ma bëgg a ñaax daal. lan lay doon ci dëkk bi. nañu fexe daal ba jàppale béykat yi. si moyen daal ndax ñu ngi béy te amuñu moyen. comme ban moyen par exemple. maanaam gis nga ñu ngi nii. saret pour nga am ko rek di nga jënd ay 200 quelques mille. te amuñu ko. te loolu yëpp si gouvernement da ko doon def mais defatu ko léegi. voilà loolu la buñ ko mënoon jàppale ko wala mu baax lool. maanaam jàppale leen ci ay charrette. ay charrette wala ay machine. wala machine. voilà machine bi nu mu gàtt di ko jënd ay 200 000. machine béykaay bi kese 100 000 150 000. waaw moom. mbaam léegi fu mu toll. maam tey mu ngi si ay 70 000 sax. fas bu baax fas bu baax kay 200 000 250 ba si 400 000 sax. 400 000 moom fas bu baax kay. buy fer buy doog a fer rek suñu mool boobu bu ñëwoon fii léegi. man ko yóbbu marché tey mën ko jënd 250 000. te day doog a fer donc amul dara. dëgg la loolu moom. ok jërëjëf. alors mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ak di ñu jàng Sine24.com seen mbokk loon Abdou Aziz Guèye dikkoon fii ci Ñaañaar ngir jottali leen kaddu suñu mbokk béykat yi nga xam ne ñu ngi leen fekk ci waar wi tey ñuy bees ak di sol ci seen i saaku di ko yóbbu ci seen kër ñenn ñu fekk leen ñuy bàcc gannaaw ba ñu ngare ba noppi di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ci beneen émission jàmbaar ca waar wa merci beaucoup. waaw ñu ngi fii nag ci kër chef de village ànd ak Guilène Sarr ñu di ko wax Ablaye Sarr mu du ñu wan ngooñ mi buñ ko roñee ba indi ko ci kër gi naka lañ koy doxale donc ngooñ mi nu muy tëddee nii. ne la ngooñ daal di ngooñ ñebe la. léegi comme xamaa ñax amatul léegi. waaw léegi nii ko koy kii nag di wut quelque ñax def si biir. fas bi nag di ci jéem a lekk si noor bi. fas bi waaw fas bi. démb ngooñ mi jee. fekk dinañ la yàlla léegi yàlla taw. léegi ngooñu gerte gi nag da ko commencé. ko jox fas bi. koy may doole pour loo xamante ne daal dinañ ba nawet bi. mu am kattan pour. waaw balaa ñax mi jàpp fekk. voilà balaa ñax mi jàpp daal. jërëjëf moo tax ñu koy beer nii. waaw mais ba mucc ngeen ci sekkeen yeeg jaween yi. waaw mucc nañ ci waaw. xam nga fi may waxee. maanaam ñiy roñ alalu jàmbur yeeg yooyu. xanaa kay ñu gën a sonal daal mooy. jur yu sew yi. waaw bu sa béy moom wala xar. duñ ko yóbbu. loolu wàññeeku na léegi wala. waaw xanaa instant bi noot moom day wàññeeku. mais ñax bu daanu rek boobu ñoom ñu commencé waat. waaw ñu commencé waat. waaw ñax bu daanu ñu commencé waat. nga barke demoo Njaay rek sama benn jaay baat nekk fa loolu mbaa fay. kaw teerax bi lañu ajee ñaari xaram yi. waaw ci yëpp ko si biir oto dañoo dàq oto bu toj pare-brise bi. dañoo mujjee daw. sànq xar yi ñu mujjee jël seen xar yi ñib si. jërëjëf waaw mais def nañ ko déclaration nag mais xam nga rek. waaw dëgg la mën nañ cee jóge seen tànk. dëgg la rek muy xaw a sonal nag. dëgg la yor fii jur ma yóbbu na trop. waaw yore doo mën a nelaw doo nelaw. boo nelaw jël ko. dëgg la nga xam nga lii moom boo yeewoon sa xar wala say nag. ñu dund fi yomb na. dëgg la mais moyen boobu la ñu amul. loolu kese moo ñu sonal. kon daal sécurité yi na nga koy jooy tuuti. waaw ñu koy jooytu bu baax a baax. baax na jërëjëf waa Sine 24 ñu ngi leen sant leen gërëm merci.